bismillahi irrahmani irrahim bokk yi ñoo ñëwaat ak yéen ci jotaayu tafsirul qur'an al karim ñi baaxoo ànd ak yéen ajuma ji jot ci waxtu wi tey insha allahu ñu dugg ak yéen ci beneen saar bu bees te mooy suratul xaaqa alxaqatu yàlla da koo tàmbalee aw tur ci turi yawmal qiyaama ne alxaqa mi ngi jóge ci alxaq bi tekk dëgg mooy lépp lu sax daal loo xam ne amul sikki sàkk foofu la baatub alxaqa jóge mel na yàlla dafa bëgg a wax ne daal yawmal qiyaam jooju dëgg la goo xam ne gu sax la te dara du ko dindi tàmbalee gum tàmbalee saaru nag ci baatub alxaqatu dafa bëgg a tiital yéefar yi ak képp koo xam ne kuy mooy yàlla nga jàjj moo tax mu tàmbalee saaru bi ci baatub alxaqa juble ci yawmal qiyaam kon mën ngaa wax ne alxaqatu fàttaliku leen dëgg googu nga xam ne mi ngi seen kanam te dara mun koo fomm te lu sax lay doon mal xaqa ab laaj la ba tey boo xam ne dafa di jublu gën a tiital nit ñi dane alxaqatu ndax yéen a ngi bàyyi xel dëgg googu nga xam ne mooy yawmal qiyaam tey ñëw te du fa mukk teg ci mal xaqatu ndax xam ngeen lu dëgg loolu lu wér loolu di ñëw lu mu ndax xam ngeen lu mu yow kat beneen laaj ba tey boo xam ne ko jëmee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mu valable pour ñëpp mu ne yonente bi wa ma adraka mal xaqa ndax yow xam nga dëgg-dëggi xaq boobu loolu kon ay laaj la yoo xam ne da koo laaj ngir bëgg ñu bàyyi xel yawmal qiyaam jooju nga xam ne day ñëw te lu sax la te dara mënu koo fomm ba képp kuy mooy yàlla nga bàyyi ko kuy jaamu yàlla nga yokk ko koo xam ne gëmu woon yàlla nga tuub gaaw te gëm ko kon da ko wax ci tiital nit ñi ñu jàjji leen wax gi mu ko wax ne ko wa ma adraaka mal xaqa benn saxaabi bu mag bu ñuy wax Abdullah ibn Abbas dafa wax ne yàlla de saa yoo waxee yonent bi sam ci alquran wa ma adraaka rek dana ko wax loolu la moom wa ma adraaka mooy ndax xam nga wala kan moo la xamal saa yu koy la wax ci alquran rek dana firil yonent bi sallallahu alayhi wasallam loola mooy lan waaye nag bu ko waxee wa ma yudrika moom du ko wax loola du ko xibaar loola wa ma yudrika mooy lan moo la xamal ne moo tax ñu gis ci alquran wa ma yudrika la'alla saa'ata qarib ak wa ma yudrika la'alla saa'ata takunu qariba foofu yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan moo la xamal ne yawmal qiyaam lu jege la loolu kon laaj la boo xam ne ba dee yàlla tontu ko xamul ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yawmal qiyaam kenn xamul kañ la kenn xamul kañ la kon da koo laaj noonu rek ngir daal ñu xam ne bis boobu di ñëw kenn xamul kañ la kon dañ ko war a waajal gaaw dañ ko war a waajal gaaw waaye bu ko waxee wa ma adraaka nag moom da koy wax daja topp mu teg ci kazzabat samuud xeetu samuud day weddi nañ ñi ma yónni woon ca ñoom xeetu samuud yàlla mi ngi yónni woon ca ñoom yonent yàlla Saalix ñu ngi nekkoon ci diggante Xijaaz ak Shaam ba jamono jii dëkk ba mu nekkoon ak nit ñi doon woo fañ dëkkoon ba léegi luñ xam la ñu ngi ko tudde sax Qura Saalix mooy village bu Saalix nga xam ne fi mu nekk ni suñu jamono ji mi ngi nekk ci diggante Ordon ak Arabie Saoudite dëkk bu ñu xam la ba léegi
foofu la yonent yàlla Saalix nekkoon moo ko nitam doon leen woo ci yoon yàlla waaye ñoom ñëpp ñu weddi ko fenn loo ko kazzabat samuudu xeet la woo xam ne dañu tudde samuud dina askane ci seen maam ndax seen maam moo tuddoon samuud ba tax ay sëtam yi cosaanoo ci ñoom mujj di leen wooye xeetu samuud yàlla nañ kon xeetu samuud fedd nañ ko ma yónni woon ca ñoom wa aad xeetu aad itam ñoom it weddi nañ aad ba tey aw nit la woo xam ne seen maam moo tudd aad mujj itam ña soqi koo ca moom ñu leen di wooye xaw mu aad ñoom it yàlla mu yónni woon ci ñoom yonent yàlla Huud ñoom itam ba yàlla yónni ci ñoom Huud dañ koo weddi te xam ngeen ku weddi ab yonent moom mooy weddi nga yàlla weddi nga bis penc weddi nga lépp loolu moo tax yàlla ne kazzabat samuudu wa aadun teg ci bil qaari'a mooy dañoo weddi yawmal qiyaam yooyu nga xam ne mooy qaari'a al qaari'a nañ ko firee woon ca ba ñuy firi suuratul qaari'a mooy loo xam ne dafay dantal bu diis loo xam ne dafay dantal bu metti moo tudd al qaari'a moom itam tur la ci turi yawmal qiyaam yàlla da ko tuddee al qaari'a ndax mbir la moo xam ne day dantal bu metti bu ñëwee ñëppay tiit lu dul rek ne yàlla suturaal yërëm leen ba du ñu tiit bi ñu jàpp ca bés ba xam na ñoo xam ne yàlla wërsëgal na leen ba yawmal qiyaam nee na laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun mooy du ñu tiit du ñu yàq waaye nag li ëpp ci ña fay teew moom dañuy tiit mu ne tiitaanga jooju nag ci xew yawmal qiyaam moo tax ñu ko alqaari'a mooy mbir muy dal bu metti bu diis mbir moomee kon la waroon mooy ñëpp gëm ko te di ko waajal def ay jaamu yàlla yoo xam ne mooy tax bu ñëwee nga bokk ci ñi nga xam ne laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun waaye ne nitu Samuud ñoom ak nitu Aad ñoom dañoo weddi loolu ñoom gëm ñu ne yawmal qiyaam day ñëw loolu moo tax ba yàlla yónnee ci ñoom ay yonent muy Saalix ak Huud ñu weddi yonente boobee ne ko li ngay wax lépp dafa ëmb ci yàlla koy wan ginnaaw fa loolu amee nag yàlla wàccee mbugalam ci seen kaw mbugal mu méttee métti moo tax mu teg ci ne fa amma Samuudu nitu Samuud ñooñu nga xam ne ñoom laa yónni woon ci ñoom Saalix bañ weddee sama yonente boobu weddi bi pénc fa uhliku bi taaxiya dañ leen a alag ci taaxiya mooy lépp lu jéggi ab dayo ci mettiwaay lépp lu jéggi ab dayo ci mettiwaay moo tudd taaxiya mooy daal loo xam ne romb na ab limite jéggi na dayo yàlla nee na ci taaxiya boobu ci la alag nitu Samuud te loolu nam demee mooy am aw ngelaw lu metti la yàlla yónni ci yebal ci ñoom ànd ak kàddu gu diis goo xam ne kàddu yooyu moo leen alak moom la ci alquran naan fa arsalna alayhim rihan sarsaran fi ayaamin naxsaat kon ngelaw lu ànd ak kàddu gu diis moom la yàlla yebal ci nitu Samuud mu alak leen ginnaaw ba ñu weddee yonenteem boobu nga xam ne moom la yónni woon ci ñoom kon fa amma Samuudu fa uhliku bi taaxiya nitu Aad itam yàlla alak leen ba tey ndax weddi gu ñu weddi Huud alayhi salaam moo tax ne wa amma aadun fa uhliku bi riihin sarsarin aatiya nitu Aad ñoom dañ leen alak ba tey ci ngelaw loo xam ne dafa nekk aatiya ba tey mooy lu jéggi dayo ba tey mooy lu jéggi dayo ci mettit jéggi dayo ci tiis ànd ak kàttan loolu muy al aatiya mu ne ba tey nitu Aad ñu ngi leen alage ci aatiya ginnaaw bi ñu weddee samay ndaw kon yàlla mu ngi tàmbalee saar wi ci diñu xabaar yawmal qiyaama ba noppi itam mu laaj ay laaj yoo xam ne day wàññi ne daal yawmal qiyaam la fay xew ci aw tiis moom amul kenn koo xam ne xabaar naa ko lépp foo ko takk weesu na ko kon képp kuy jaamu yàlla yokk ko
képp kuy mooy yàlla gaaw ko bàyyi. bi mu tàmbalee saa itam mu njëkk a tudd nitu Samuud ak nitu Aad ndax ñoom dañoo bokk ci xeet yi yées ci xeet yi mooy ñaari xeet yooyu dañoo bokk ci xeet yi yées ci xeet yi bokk ci xeet yi gën a mën a weddi yonent yi yàlla yónni bokkoon itam ci ñi gën a mën a weddi yàlla ci boppam. loolu moo tax yàlla tàmbalee ci ñoom ay misaalam boo xoolee sax ci yeneen saar yàlla tudd na ko seen histoire ci lu bari xawmu Samuud yàlla tudd na seen histoire ci saar yu bari ci alquran lu mel ne suratul Araf lu mel ne suratul Naml lu mel ne suratul Shu'ara lu mel ne alqamar ak yeneen saar yàlla tudd na ci seen mbir lu mel ne wal fajri te yépp ngir bëgg ñu bàyyi ci xel di wane ne kat yàlla moom képp ku ko mas a moy fetteerlu mu wàcce mbugalam sa kaw ndax buur la boo xam ne dafa yore kàttanam yoru nammeelam te lu ko neex def te kenn du ko laaj lu tax. xeetu yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam moom yàlla yërëm na leen yàlla waxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa xeet yi moom du ma leen mbugal li fekk yaa ngi ci seen biir ñoom du ma jaar ak ñoom fa ma naan jaar ak xeet yu njëkk yi nga xam ne fu ma mas a mooy rek ma alak la ba nag bu ëllëgee nga dem safara yow dinaa la rus ba li fekk yaa ngi ci seen biir du ma leen mbugal. loolu moo tax bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatoo kenn ci saxaaba yi dafa jooy tiit lool daal na ñun fuñ jëm ndax yàlla dafa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko du ma mbugal sa xeet bi mukk lu dul ne yaa ngi ci seen biir te tey nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nelaw na faatu na kon fu moytu yàlla rek baye boo nga séentu mbugalam yàlla sa kaw su ko defee loolu ci bàyyi ci xel bu baax a baax. kon ñu taxaw fii insha allahu ba beneen ajuma ñu ñëw ak yéen ci aay ci topp nga xam ne yàlla daf ciy gën a détaillé ci leeral xeet woowu yi di Samuuda ak xeetu Aad ba leen yàlla alagee nan la leen alagee ban façon la leen alagee ak ñaata fan la diire insha allah loolu lépp dana ñëw ci aay yi na moom moo ñëw ci kanam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. bismillahi arrahmani irrahim. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci jotaayu tafsirul quran al karim di ñu baaxoo ànd ak yéen ajjuma wu jot ci waxtu wi. ci jotaay bi weesu ñoo ngi yemoon ak yéen ci aaya juróom benn ci suratul Haqqa. yàlla nettali woon fi yenn mbugal yoo xam ne tegoon na ko ci ay xeet yu jiitu woon te mooy xeetu Samuud ak xeetu Aad. mbugal ya la ko waraloon mooy yàlla dafa yónni woon ci ñoom ay ndaw ñu weddi ndaw ya mooy leen ba yàlla meral leen wàccee ci ñoom ay mbugal. yàlla nag bi mu waxee mbugal yi ba noppi dafa continuer di ñu wax façon mbugal wa ñoom nan la meloon nan la leen mbugale. loolu nag su koy wax day bëgg ñu ñëw seen ginnaaw man cee jële ay bind man cee waaroo man cee jànge. kon ginnaaw bi mu ne fa amma samuudu fa uhliku bi taaxiya wa amma aadun fa uhliku bi riixin sarsarin aatiya lam ci teg mooy saxaraha alayhim sab'a layaalin wa thamaniyata ayyaam xusuuma. yàlla dafa mbugal xeetu Samuud ak xeetu Aad ci ay ngelaw yu diis yu ànd ak ay kàddu mu ñëw faagaagal leen. ngelaw yooye nag la yàlla wax ne yàlla da koo tàggat ci seen kaw. yàlla dafa jox ndigal ngelaw li jox ko ndigal mu mbugal nitu Samuud ak nitu Aad tàggat ngelaw loolu ci seen kaw muy ngelaw di leen lor di leen faat di leen alak diirub juróom-ñetti fan. juróom-ñaari guddi mooy juróom-ñetti fan. kon diirub ay bis yàlla di wàccee mbugalam ci xeet yooyu nga xam dañ koo moyoon weddi woon ay ndawam. saxaraha alayhim
sab'a layaalin wa thamaniyata ayyaamin xusuma mooy loo xam ne dafay toftaloo mooy daal mbugal yooyu doon wàcc seen kaw ak alkande yooyee da doon wàcc di toftaloo dëggut benn yoon da doon toftaloo xusuma itam mën naa ñëw amee maanaam lu dog mooy daal lu ñëw wàcc dagg ca digg ba dagg mboolem doon xéewal mboolem doon bàkk mu dagg ko ci ñoom mu wàcc remplacé ko ay mbugal bi nga xamee ne yàlla kon wax na ne mbugal moom mu mbugaloon nitu Samuud ak Aad diire na ay bis te mooy juróom-ñetti fan ak juróom-ñaari guddi yoo xam ne dëggut benn yoon nee na ginnaaw ba mbugal wàcc seen kaw ba noppi nag fataral qawma fiha sar'an da ngay gis nit ña nekk ñoo xam ne ñu alku lañ ñoom ñëpp faatu nañ dagg-too nañ yàqu nañ seen kër ya daanu na seen alal ya yàqu na fataral qawma fiha sar'an gis nga fatara yi mu jëfandikoo mooy da ngay gis mel na ñu ngi jàkkaarloog moom ba léegi dafa bëgg ñoddil ñu ko ba mu jege ba mel na dañ koy seetaan ngir man cee gën a waaroo nga xam ne képp ku jàng aaya bi rek yow la aaya bi waxal ne la fatara da ngay gis mbugal mi yàlla wàcc woon ci nitu Samuud ak Aad wala bokk nit ñooñee nitu Aad ak Samuud da leen gis ñu nekk saraan ñu faatu ba nga xam ne ka annahum a'jaazu naxlin xaawiya dañoo mujj mel ne ay dàtt tàndarma yoo xam ne bopp ya dafa dagg dàtt tàndarma yoo xam ne car ya dafa dagg ñu daanu ci suuf xaawiya mooy ñu daanu ci suuf lacc noonu boppam dara loolu nit ñi meloon bi yàlla wàccee mbugal seen kaw ka annahum a'jaazu naxlin xaawiya mu teg ci ab laaj yoo xam ne laaju dàq la fa hal tara lahum min baaqiya waaw nit ñooñee nga xam ne ñooy nitu Samuud ak nitu Aad ginnaaw bi yàlla wàccee mbugal seen kaw ñu dem ba àggu ñoom ñëpp na làcc ci suuf daanu ba mel ne ay dàtt tàndarma yu daanu fa hal tara lahum min baaqiya ndax gis nga lenn lu des ci ñoom ndax gis nga jenn jeexit yu des ci ñoom loolu ab laaj bi boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko laaj ak képp koo xam ne ñëw nga ginnaawam tey jàng aaye yi laaj na boo xam ne day daa bëgg wax ne amut dara gisul ci ñoom seen lépp dafa far lépp la yàlla faagaagal ndax mere leen ndax jéppi leen ginnaaw bi mooy yàlla wedd ay taw kon fa hal tara lahum min baaqiya mooy gisatu leen dara wala boog dootu leen gis dara ci lu des ci ñoom ci ay jeexit lépp laa ifaasa man yàlla ginnaaw bi noppee ci histoire nitu Aad ak nitu Samuud mu ñëw nettali yeneen histoire yeneen qissa ne wa jaa Firawun wa man qablahu wal mu'tafikaatu bil xaatia Firawna itam ñëw na ak ña ko jiitu woon mooy ñu mel ne nitu yonent yàlla Nuux alayhi salaam ak nitu yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam kon Firawna ñëw na ak ña ko jiitu woon mu nitu Nuux ak Ibrahim ak ña leen jiitu wal mu'tafikaatu mooy nitu Luut nitu yonent yàlla Luut ñoom ña nga xam ne ñoo defoon ñaawteef yu mag yooyee dem ba góor ak góor di sëy ci seen biir nga xam ne jëfi góor jigéen ñoom ñoo ko njëkk andi ba tax sax léegi ci arab ñu tëdd jëfi góor jigéen liwaat jële ko ci jëfi nitu Luut mooy ñu yàlla yónni woon ci ñoom Seydina Luut alayhi salaam yàlla ne wal mu'tafikaatu bil xaatia nit Luut itam ñëw nañ def ay ñaawteef yu mag al mu'tafikaat
mooy ñoo xam ne dañoo benn yëf yi seen kaw la féete woon kaw féete suuf la féete woon suuf féete kaw. nitu yonent yàlla Luut bi nga xamee ne def nañ mooy yàlla bu màgg boobu ñoom itam ginnaaw ba yàlla yónnee ci ñu am yonent muy ku baax da Seydina Luut alayhi salaam ñu mooy ko toroxal ko ba noppi mooy yàlla mooy boo xam ne ñoo ko njëkk def yàlla da leen jéppi mere leen yónni Jibril alayhi salaam ne ko demal nga këpp suuf sa seen kaw demal nga jeexaat bi suuf sa la féete woon suuf féete kaw la féete woon kaw féete suuf ñëpp jur ko ci biir faat mu yàlla ko ci alquran ci beneen béem naan fa jaalna aaliyaha saafilaha wa amtarna alayhim xijaaratan min sijjiil daa mujj ma def la féete woon kaw nekk féete suuf ma taw ci seen kaw ay doj yu tàng yoo xam ne sax fa la jóge loolu yàlla dam nañ ko tegoon nitu yonent yàlla Luut alayhi salaam li tax mu tudd leen fii ñoom kese mooy ndax seen bàkkaar yooyu ñu defoon dafa siiw lool te ñaaw lool ba noppi itam waa Màkka dañ daan romb dëkk boobee nga xam ne fa loolu xewoon buñ daan jóge Màkka di dem Shaam di commerce ji dañ daan romb dëkk yooyu nga xam ne fa la nitu yonent yàlla Luut dëkkoon te yàlla alak leen comme ni yàlla wax ci alquran ci beneen béréb ne wa innakum la tamurruuna alayhim musbihin wa bil layli afala taqiluun kon dañ ko daan romb seen bàkkaar itam siiwoon loolu moo tax yàlla tudd leen fii moo tax mu tudd leen Firawna moom nga xam ne moom yàlla tudd itam nga xam ne wax na ne wa jaa Firawna moom it noonu bi yàlla la woon boo xam ne yàlla dafa yónni ci moom ay ndaw muy Seydina Muusa alayhi salaam ak Seydina Haarun waaye Firawna nekkoon ku bew bu jéggi dayoo dem sax bay woote woone moom mooy yàlla wax ne ana rabbukumul aala waaye moom tam ba mbugalum yàlla ñëwee dem na ba xam ne yàlla rek mooy yàlla dem na sax ba réccu di wax ne daal gëm naa ne leen yàlla waaye ba nga ko waxee yàlla na ko nangootuma ndax ba ngay nekk ci sa wér nekk ci sa kàttan ma yónni ci yow ay ndaw ñu lay woo nga ngir nga gëm ne yàlla rek mooy yàlla dangaa bañoon kon du ma nangu nga dem ba dee ñëw ngay tuub du ma ko nangu moom du yàlla da koy labal ci géej ba muy dàq Seydina Muusa alayhi salaam moo ko nitam yàlla labal ko ba mu faatu moom Firawna kon Firawna ak nitu Luut ñoom ñëpp dañoo moy yàlla moo tax yàlla ne fa'asaw rasula rabbihim ñoom ñëpp dañoo moy yonentab seen borom li tax mu ne rasula rabbihim te waxul rasulahum mooy daa bëgg fàttali leen ne yonent bii ngeen mooy kat yu yoog moom yàlla moo ko yónni ci yéen kon bu nga ko moyee day mel ne yàlla ngeen mooy ku yàlla yónni ci yow ab yonent soo moyee yonent bi day mel ne yàlla nga mooy moo tax mu jël rasul bi dal koy laafal ci rabbihim fa asaw rasul rabbihim kon dañoo mooy yonente seen borom waaye ba loolu amee nag fa axazahum axazatan raabiya yàlla jàpp leen jàpp bu dëgër li tax mun a jàpp bu dëgër mooy ndax seen bàkkaar yi dafa rëy moo tax ndax ñoom mooy yàlla bi gën a rëy lañ def te mooy di ko bokkaale di mooy ab yonentam bañ koo gëm moo tax ba leen yàlla di mbugal jàpp leen sax jàpp bu ndaw waaye jàpp bu dëgër jàpp bu rëy la leen jàpp moo tax mu ne axzatan raadiya mooy jàpp boo xam daal jéggi na dayoo raadiya mooy luy doon leew lu ëpp luy doon leew loolu ci débat bi riba jógee riba nga xam ne mooy jëflante boo xam ne dañ lay maanaam alal ji day yokk te du tegu ci yoon baa jëli baa lay tekk kon raabee fii mooy jàpp boo xam daal dem na ba ëpp ba am te doole leew mooy dem na ba ëpp yàlla jàpp ñu jàpp bu dëgër fa axasahum axasatan raabiya kon loolu yenn la ci ay jaar-jaar yoo xam ne xew na ci xeeti jiitu woon yàlla dañu ko nekk li ngir bëgg ñu jële ci ak waar
insha allah ñu taxaw fii ba beneen ajjuma insha allah ñu ñëw ci aay ci topp nga xam ne yàlla mi ci nettali lenn ci histoire lu doxoon ci nitu yonent yàlla Nuux alayhi salaam ak yeneen i xew-xew. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. bismillahi arrahmani irrahim. mbokk yi ñëw leen di nuyu nuyoo bi islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di ñëwaat ci jotaayu tafsirul quraanil karim bi ñu baaxoo ànd ak yéen ajjuma ko jot ci waxtu wii. ci jotaay bi weesu ñoo ngi taxawoon ci laaya fukk ci suratul xaaqa te mooy fi nga xamee ne borom bi subhanahu wa taala mi ngi nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xeetam bi la nga xam ne moo xewoon te xeet yu njëkk ya mooy xeetu Samud ak nitu Aad ak nitu firawna ki gaayam ak nitu Luut. yàlla nettali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ko itam fam jaar ak ñoom ci ay xeeti mbugal yoo xam teg na ko seen kaw ginnaaw ba ñu moyoo yàlla fetteelu. yàlla continue di nettali ba léegi li nga xam ne moo xewoon ci histoire gaa yu njëkk ya mu koy nettali la xewoon diggante yonent yàlla Nuux ak nitam. xam ngeen ne yonent yàlla Nuux yàlla da ko yónni woon muy woote at yu yàgg waaye kenn nangu koo topp lu dul ñu néew ñoo ko gëm ba tax mu ñaan yàlla na ko daal ñii daal bay boo nga sàkk ci ñoom pexe ndax def naa lu ma man wax naa guddi wax naa bëccëg waaye saa yu may wax dañ may bañ a dégg ba dañuy àgg ci jël seen baaraam yi di ko sàkk ci seen nopp ndax bañ a dégg li may wax. ba mu waxee loolu nag yàlla xam ne ñii nar ñoo gëm yàlla xëy alak leen nam leen alage mooy dafa digal Nooxin na ko wutalu gaal nga dugg ci ak saw nit su ko defee ñi ci des moom ma sàkk ci ñoom pexe ba Nooxin defee loolu nag ca la yàlla labal mboolem ñu weddi woon ñëpp ñu daal di faatu ba ci doomi Seydina Nooxin sax alayhi salaam doomam bokk na ca ña lab ndax dafa gëmul woon baayam ginnaaw ba mu labee sax Nooxin doon na laaj yàlla ne ko yaa waxoon ne di ma musal maag sama ñoñ te sama doom ji kat ci sama ñoñ la bokk loolu laa jàpp yàlla na ko déedéet li nga jàpp njuumte la sa doom ji bokkul ci sa ñoñ dëgg mooy ñi la gëm jaar ci saw yoon di def li ngay def waaye koo xam ne dalaa weddi gëmu la même bu fekkee yaa ko jur même bu fekkee sa soxna la sax kooku du ma ko jàpp man mu bokk ci sa ñoñ loolu moo tax yàlla la koy alak loolu nag ñu war cee jël ay bind yu rëy te mooy nit lu wéy juróom baax lu maamam baax bu fekkee jëfut lu baax lu mel na la maamam doon def wala la baayam doon def du tax ku mucc. loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon sayyidina Fatima doomam ne ko Fatima deel jaamu yàlla ndax man kat mënuluma la dara yawmal qiyaam te kanamu yàlla gëm ma te ngay jaamu yàlla ba muy tàmbalee woote la ko wax ne ko Fatima li may woote gëm ko te wuy si ma ndax doo ko gëmul kat li may doon sa baay ak li ma yàlla di bëgg du tax nga mucc yow tax nga mucc. kon yàlla tàmbali di nettali xew-xew ba xewoon diggante Noox ak nitam ginnaaw bi mu ne fa asaw rasula rabbihim fa axasahum axasatan raabiya lam ca teg mooy inna lamma tagal maau xamalnaahum fil jaariya. bi nga xamee ne dem nañ ba Nooxin wutub gaalam dugg ca moo ko ñoñam yàlla dafa digal suuf mu génnee am ndox ci biiram digalit asamaan mu wàccee am ndox ba tax ndox ma bari lool ba ñépp naroon a lab ñépp a naroon a faatu waaye Nooxin aku nitam mooy ñi ko gëmoon ci ndigalul yàlla ak ci coobareem digal leen ñu dugg ca gaal ga ñoom ba mucc ba tax ne inna ñun yàlla dong ñoo ko def lamma tagal maa ba nga xamante nañ ba ndox ma di ball côté bu nekk ba ñépp tiit ndax ragal a lab xamalnaakum fil jaariya yéen nit ñi maa leen yanu maa leen garde ci gaal googu nga xam ne moo doon daw ca ndox ma. lu tax mu wax xamalnaakum te xamalnaakum day mel ne ñi muy wax mooy ñim jàkkaarloo day mel ne ñun ñii lay wax xamalnaakum la waxul xamalnaahum ndax su doon xamalnaahum mooy ñoom maa leen yanu woon ca gaal ga maa leen protégé woon waaye xamalnaakum la wax lu tax mu wax loolu borom xam-xam yi ne
ndax suñuy bàyyi ñun ak suñuy maam ñoom la yàlla musaloon te yàlla bu musalee suñuy maam ak suñuy bàyyi dafa mel ni ñun la musal ndax kat ñun ñooñu meññ ñooñu meññ bu fekkee que ñooñu faatu woon nañ yàlla musalu leen woon kon ñun duñ am tey kon ñun duñ judd kon bu yàlla musalee suñuy bàyyi ba suñuy bàyyi mucc bay jur ay sët di am ay sët ba ñun ñii soxla ca ñooña kon day mel ne yàlla ñun ñii la musal moo tax mu ne xamal naa ko yéen ñëpp laa musal ba ngeen duggee ca gaal ga ba ngeen mucc fil jaariya sifa la boo xam ne mawsuufam nekku fi mi ngi jublu fi safina al jaariya maanaam gaal ga doon daw kon inna lama taxal ma ba ndox ma jéggee ab dayo taxa mooy lu jéggi dayo ba ndox ma demee ba jéggi dayo fu nekk ndox di fa ball ba ñëpp tiit yéen day xamal naa ko fi jaariya maa leen dugal ca gaal ga aar leen ba labu leen li tax ma def loolu nag mooy li naj'alaha ngir ma def jëf jooju lakum tazkira ma def ko muy ab fàttali ma def ko muy ab waar ma def ko muy loo xam ne dañ cee war a jële ay bint li naj'alaha lakum tazkira musal gi ma musal ñi ma gëmoon labal ñi ma wedd dama ko def ngir mu nekk ak waar ñeel leen yéen nit ñi ak képp ku ñëw seen ginnaaw kon li naj'alaha lakum tazkira wa ta'iyaha udhunun waa'iya dama ko def mu nekk ak waar waaye itam def ko muy loo xam ne bépp nopp bu ko dégg te am xel dañ ci waaroo bépp nopp bu ko dégg te am xel da nga jàpp loolu da nga ko mokkal te da nga ciy waaroo nan nga ciy waaroo da ngay xam ne yàlla rek moo am kàttan waaye da ngay xam ne itam képp ku mucc yàlla moo la musal waaye da ngay xam ne itam gëm yàlla rek moo wóor ndax ku ko defut la ci mën a fekk ci ay mbugal bari na kon wa ta'iyaha udhun waa'iya dama koo def ngir bépp nopp bu ko dégg rek doxa fa jub ndax dana ci waaroo dana ci jële ay bind li tax mu wax udhun benn nopp kese foofu dafay junju ne mbir bu xewee ñi cay waaroo ñu néew lañ mbir bu xewee ñi cay waaroo ñu néew lañuy doon jamono ju nekk rek ñi gëm te jub ñoom ñooy gën a néew ñi jàdd yoon te dëng ñu wedd loolu moo tax mu ne udhunun waa'iya wax benn nopp kon lii ma def dama ko def ngir bépp nopp bu ko dégg te yàlla na ma ko ak jub mu mën cee waaroo ba nga xamee ne kon wax na loolu ba noppi nag mu tuxoo ci wax jooju dugg ci jeneen wax ju bees te mooy nag netti li nga xam ne fa la tàmbalee woon saar te mooy bis penc dama ko waxee woon nga xam ne alxaqa la waxoon alxaqa boobu nag muy nettali nag la nga xam ne moo fay xew wala la koy jiitu avant alxaqa di ñëw lan mooy xew mooy bis penc mu ne fa izaa nufixa fi suur bu ñu demee ba wal buftu ba ak suur benn buftu la lu mel ne xeetu mbir bu rëy wala béjjin bu rëy boo xam ne benn malaaka bu tudd Israafil moom la ko yàlla dénk nga xam ne saa yu ko yàlla joxee ndigal na ko walal bu ko walee mboolem li woon ci àdduna léppay ràpp léppay daggtoo léppay dammtoo loola mooy tàmbalib taxawu bis penc yàlla ne fa isaa nufixa fi suur bis bu ñu walee buftu ba nafxatun waahida benn wal dong lañ koy wal su boobaa mboolem li woon ci àdduna lépp day far ci tax mu wax nafxatun waahida mooy bëgg a wane kàttanu borom bi subhaanahu wa taala ak tiitaangee bis boobu benn yoon dong la koy wal du ñaar du ñett waaye yàlla ni mu bëree kàttan sàkk na mbindeef moo xam ne waxuma sax yàlla waaye mbindeef moo xam ne bu walee buftu benn yoon képp li woon ci àdduna lépp far dem ba suuf seeg asamaan yi sax daggatoo dafay daggatoo ak mboolem li woon ci àdduna bi kon fa idaa nufixa fi suuri nafxatun waahida wa xumilatil ardu bu ñu nee ba wal buftu ba suuf si moom dañ koy dindi dañ koy taxañ lem këpp jërew ko ci place bi suuf si doomu de wal jibaal montagne yi nga gis ak li muy rëy ak li muy dëgër bis bu Israafil walee buftu bi moom bi dañ koy dindi ci place bi dootu fi nekk di léppay taxañ
ñu taxañ sëpp ne su boobaa fa dukkataa dañuy dal ñoom ñaar dal bu méttee dakkatan waaxida waaye benn dal dong lay doon dañuy dal bu metti daal di daggatoo moom suuf si ak montagne ak mbool li woon ci àdduna fa yow isin bis boobu bu ñëwee waqaatil waaqia bis boobee nag ci la alwaaqia di xew muy xew foofu ba dëgg alwaaqia daa bokk ci turu yawmal qiyaama comme alxaaqa ak alqaaria kon bis boo xamee ne malaaka wal na buftu bi ba yàlla dindi suuf si ci palaasam ba suuf si nekkatu fi lépp daggatoo montagne itam noonu ñu dal bu metti fa yawma idin waqaatil waaqia bis bu tidd la bis bu raglu la te di tiitle yi ak yu ragle yi yàlla di wax li tax mu koy wax mooy bëgg ñu waajal képp moo tax muy wax tiitaange yi fay am te nag bu kenn jàpp ne lii ay gént la wala ay loo bëgg lépp nii lay amee ci tàmbale saar bi gis ngeen yàlla di tëkku ñi nga xam ne dañoo weddi bis penc boobu jàppe ko ay caaxaan waxoon nañ ko ci bi ñu tàmbalee tafsir saar bi ay nit ñoo xam ne xeet yoo xam ne dañoo weddi bis penc ba tax yàlla alak leen yàlla rëbb leen kon lii du ay loo bëgg lépp jullit da koo war a gëm waaye du yom rek ci gëm ko waaye di ko waajal ndax la ko fay musal ba du bokk ca ñiy tiit mbaa ñuy jàpp mooy mu gëm yàlla tey jaamu yàlla bis boobu bu ñëwee wan shaqqati samaau asamaan si sax day dem ba xar asamaan si sax dafay xar moom itam asamaan si ak ni mu dëgëre fi mu ne ak ni mu rafete waaye yawmal qiyaam bu yàlla digalee Israafil ba mu wal buftu bi suuf si daggutoo montagne yi daggutoo su boobaa asamaan si itam moom it dafay xar wan shaqqati samaau fa hiya te su boobaa moom asamaan si yawma idin waahiya bis boobu day nekk lu doye de gis nga mu ne yawma idin bis boobee ngir wane na foofu rek lay doye de waaye fi mu nekk nii moom asamaan si lu dëgër la ba noppi itam bind bu rafet la lu tàlle itam waaye nag yawmal qiyaam tiitaangee bis ba ak kiimaan yi fay xew ak njàqare tax na ba bu yawmal qiyaam bis boobee moom asamaan si day mel ne du doon dara fa hiya yawma idin waahiya bis boobee day nekk lu doy di lu nooy lu daggatoo moom itam kon mën nañu taxaw fii ba jotaay bi di ñëw ñu àggal li topp insha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah bismillahi arrahmani irrahim bokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci jotaayu tafsirul quran al karim bi ñu baaxoo ànd ak yéen ajjuma ju jot ci waxtu wi ci suñ jotaay bi weesu ñoo ngi taxawoon ci laaya fukk ak juróom-benn ci suratul xaaqa mooy fi nga xamee ne suñu borom subhanahu wa taala mi ngi nettali yenn ci ay tiitaange ak ay mbugal yoo xam ne day xew bis penc mu waxoon ne bis la boo xam ne bu ñëwee ba malaaka mi wal ci buftu bi suuf si dañ koy taxañ sëpp doj yi itam noonu su boobaa asamaan sax day xar ba mujj nekk lu doyati wan shaqqati samaau fa hiya yawma idin waahiya yàlla continué dañu nettali tiitaangee bis boobee ak ya fay xew bis boobu bu ñëwee wal malaku ala arjaiha malaaka yi dañuy rang ci côté yi asamaan soosu asamaan si ginnaaw buñ ko wala ba ginnaaw bu xaree ba nekk lu doyal malaaka yépp dañuy sàppe taxaw ci côté asamaan soosu wa yaxmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin samaniya bis la boo xam ne bu ñëwee itam dana am ci malaaka yooyu lu mat juróom-ñett ñoo xam ne ñoo yenu aras yàlla aras ab sées la boo xam ne yàlla noonu la ko tuddee nu mu mel nag ak nu mu demee yàlla rek moom moo ko xam waaye ñun daal li ñuy war mooy ñu gëm ko comme yàlla wax na ko kon bis boobu bu ñëwee juróom-ñett ci ay malaaka ñoo yanu aras am na it ñu wax ne juróom-ñetti sàppe ci sàppe ay malaaka ñoo yanu aras ñaar yépp mën naa nekk ndax samaaniye la wax kon mën naa nekk juróom-ñetti rang ci rang yi ay malaaka
mën naa nekk tam juróom-ñetti malaaka am na ay xadis yu rot ci ñoo ñeenu arab waaye xadis yooyu day yu daif yoo xam ne ak wéram des na loolu moo tax ñu tay cee jaar kon daal yàlla nee na bu yowmal qiyaamee ba asamaan si xar bu mujj nekk lu doyet malaaka yépp dañuy rang ci ay côtéem su boobaa dana am juróom-ñett ci ay malaaka mbaa juróom-ñett ci sàppay malaaka ñu yenu gàngunaayu yàlla bi toogukaayu yàlla bi yàlla ne yow ma isin bis boobu bu ñëwee tuuraduuna fees na leen weer li ngeen defal lépp fees na leen ko wan nga ne lan ci jublu mooy xisaab leen calcul ko xool la ca baax xool la ca bon ku nekk mu xool lan nga yelloo ca ak fay yow ma isin bis boobu bu ñëwee tuuraduuna def na weer li ngeen doon jëf lépp muy lu baax muy lu bon te su boobaa laa taxfaa minkum xaafiya du am lenn lu nëbb ci yéen lenn du nëbb li ngeen defal lépp la ñuy tegaat ngeen koy gis fa dara du nëbb kenn du amul lay moom yàlla mu wéli ba léegi di wax xeexoo yeexoo ci bis boobee ginnaaw boo xamee ne yàlla neen dana weer seen jëf yi ba ngeen jàkkaarloog moom ba dara du nëbb ci yéen ba kenn du am lay loolu lépp nag ngir xisaab leen ak fay leen su ma leen wanee jëf ba noppi la ca topp nag mooy ku nekk nag jël sa téere yi benn mu ñëwee sa ndeyjoor mbaa mu ñëwee sa càmmoñ wal iyaazu billaah képp koo xam ne texe nga sa téere yi jëpp yaa ngi koy nangoo sa ndeyjoor kooku mooy ka texe moo tax mu ne fa ammaa man uutiya kitaabahu bi yaminihi képp koo xam ne jox nañ ko ab téere mu jàpp ko ci loxo ndeyjooram fa yaquul kooku day bëgg ba ne haa umu qra'u kitaabiya haa umu mooy jël leen sama téere bi te ngeen jàng ko xool li ci ne kooku day bëgg kontaan ndax ubbi na téereem ba gis ne ay texe rek lañ ko bindal ay tuyaaba rek lañ ko bindal ay njëggal rek lañ ko bindal jëf yu baax nga def yépp bind nañ ko ci mu nangu ab téere ci loxo ndeyjooram daal di kontaan daal ne ay mbokkam haa umu jël leen haa umu qra'u kitaabiya jël leen sama téere bi te ngeen jàng ko xool li ci nekk ni mu neexe ak ni mu baax daal di bëgg gis nga ñi taxe di jël seen téere ci seen loxo ndeyjoor ndax ndeyjoor dafa nekk loo xam ne lu lislaam fonk la ba lépp lu baax mu bëgg ñu ko ciy def arab yi sax fonkoon nañ ko lool ba am ci ñoom ku doon wax ne ida ma raayatun rufiat li majjin talaqaaha arabatu bil yamini mooy ñoom lépp lu mas a baax rek ndeyjoor lañ ko daan defee kenn ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ne yonente bi daal na jàngal ñuy ndeyjooru ba ci lépp kon jullit bi lépp lu def ci lu baax dañu bëgg mu koy defee ndeyjooram loolu moo tax yàlla jaam bi texe ba téereem di génn ci moom mu koy jàppe ak loxo ndeyjooram kooku mooy ko texe su ko defee bu jàppe ak loxo ndeyjooram nag dana haa umu qra'u kitaabi jël leen sama téere bi te ngeen jàng ko xool li ci nekk ni mu baax man texe naa man bég naa li tax ma texe nag mooy inni man mii day zonantu man wóoroon na ma ne anni mulaaqin xisaabiya leeroon na ma ne man dinaa dajeeg bis bii tey muy bis bii ñu may rege zonantu la wax foofu mooy jàppoon naa waaye ci alquran saa yoo gisee ab jullit ne jàppoon naa rek xamal ne wóoroon na ma lay tekki bu fekkee ab yéefar moo ko wax nag moom sikk sàkka lay tekki loolu bu na xam-xam bu mag a mag moo ko wax moo ne kullu dannin fi alqurani min al mumini fa huwa yaqin wa min al kaafiri fa huwa shak kon saa yu jàngi alquran bi ab jullit ne wanantu jotoon naa ne jàppoon naa ne xamal ne loolu yaqin la kon ki nga xam ne jàpp na ab téere ci loxo ndeyjooram dégg ne daan na inni wanantu man day leeroon na ma wóoroon na ma ne anni mulaaqin xisaabiya leeroon na ma ne dina daje sama bis bii day sama boroom mu di ma xisaab xool samay jëf
ba tax nag ma waajaloon ko ci ngëm yàlla bañ ko bokkaale kenn waaye waajal ko ci ay jëf yu baax loolu moo tax ma texe tey ba jot sama téere sama loxo ndeyjoor yàlla ne ko nga xam ne moo jël ab téereem ci loxo ndeyjooram fa huwa moom day fii 'ishatin raadiya moom day mi ngi ci dund gu neex dund gu gërëm boppam dund goo xam ne moom moomee gërëm na ko lool kontaan na ci lool dund gi daa neex ba yàlla misaale ko ne moom dund gi ci boppam moo gërëm boppam nga xam daa bëgg wax nag dund gi daal dafa mel ne bu doon jëmma dund gi bu doon jëmm la sax moom dafa bëgg ci boppam moom jëmm yooyu day bëgg ci boppam kontaan ci boppam mu ne fii ajitan raade kon dund la koo xam ne dafa bëgg ci boppam mooy ka ca nekk itam day bëgg te mbëgte ma day sax te mbëgte ma day sax mu ne kon la tax muy bëgg mbëgte mu sax moomee mooy fii jannatin aaliya day nekk ci àjjana yu kawe njuli boobay taxe daan waajal bis penc gëmoon yàlla daan jëf-jëf yu baax te moo dina ko lépp lu yàlla tere moom day nekk dund wu neex nekk ci àjjana yu kawe fii jannatin aaliya àjjana joo xam ne xutuufuha daaniya ay meññitam dafay lang ba sëgg ya ñuy wat di ko xéewloo dafay lang ba daanaka tolloo yow nga xam ne soo ko bëggee doo ci sonn loo yëkkat sa loxo rek jot ko wala sax fekk ci la xutuufuha ay meññitam ya ñuy wat daaniya dafa lang ba sëgg su ko defee nag yàlla di leen gën a teral di leen gën a wormaal naan leen kulu washrabu lekk leen te ngeen naan hani'an ngeen ànd ak xel mu dal lekk leen bu baax te naan bu baax loolu yàlla da koy wax ngir maanaam sagal leen ci seen kanam moroom ndax ñoo seeni moroom ñoo nekkoon ci àdduna ñoom ñuy góorgóorlu gëm yàlla def lu baax ba dajeek yàlla na yàlla di leen fay seen fay di leen teral ci seen kanam moroom kon mi ngeen jox ay meññe ba noppi naan leen kulu washrabu hani'an lekk leen te ngeen naan am ak xol bu sedd ak xel mu dal bima aslaftum fil ayyaamil xaaliya lii ngeen di lekk ak di ko naan nag mooy la ngeen jëfoon ca bis ya weesu woon mooy bis yi ngeen amoon ci àdduna ngeen nekkoon ak seeni moroom ñoom ñu sàggan daan fàtte di pénc waaye yéen ngeen ko daan bàyyi xel loolu moo tax lii nii mooy seenu fay tey lii mooy seenu fay tey kon lekk leen te ngeen naan ànd ak xel mu dal ak xol bu sedd ci sababu la ngeen jëfoon te bis ya nga xam ne moom moo weesu woon te mooy ci àdduna kon loolu lu mat a bàyyi xel la li tax yàlla di ko wax muy bëgg ñu bàyyi xel bis boobee di ko mën a waajal ñu xam ne bis ba ña fay mucc di fa texe di fa am mbégte mooy ñu gëmoon yàlla def du baax yàlla nañu yàlla boole te ñooña ñu taxaw fii ba ëllëg ñëw ngeen ci beneen jataay wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bismillahi arrahmani irrahim mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci jataay tafsir alquranil karim yi ñu baaxoo ànd ak yéen ajuma ni jot ci waxtu wi ci jataay bi weesu ñoo ngi taxawoon ci laaya ñaar fukk ak ñeent ci suratul xàqa te mooy fi yàlla borom bi subhanahu wa taala di nettilee mbirum jullit ñi te mooy ñi texe ëllëg yowmal qiyaama ñi nga xam ne bu yàlla joxe téere jëfi jaam yi ñoom seen téere jëf ñoo ngi koy nangoo seen ndeyjoor yàlla wax ñu ko wax ñu itam buñ nangoo seen téere ak seen ndeyjoor lan lañuy jotaat ci ay xéewal ginnaaw ba ginnaaw bi nga xamee ne kon yàlla wax nañu mbirum jullit ñi te mooy ñi texe yawmal qiyaam mu wax ñu itam beneen kuréel bi te mooy yéefar yi te mooy ñi texee di yawmal qiyaam ak képp koo xam ne dafa jëf-jëfi kéefar ba tax mu texee di kon yawmal qiyaam ñaari kuréel ñoo koy am kuréel boo xam ne dafay nangoo ab téeréem wala boog dañuy nangoo seeni téere ci seeni ndeyjoor
ak kuréel boo xam ne dañuy nangoo seeni téere ci seeni càmmoñ wal iyaazu billah ña nangoo seen téere ci seen loxo ndeyjoor ñoom ñooy ñi taxe ñooy dem aljana ñooy kuréel bii dem aljana ña nangoo seen téere ci seen loxo càmmoñ nag ñoom ñooy kuréel bii dem safara yàlla wax na ci alquran ci beneen béréb fariqun fil janna wa fariqun fi sa'ir dafa am kuréel bii dem aljana ak kuréel bii dem safara mu ne wa amma man utiya kitaabahu bi shimaalihi ñi nga xam ne nag dañoo nangoo seen téere ci seen càmmoñ képp koo xam ne dañ ko jox ab téereem mu ñëwee ci càmmoñam kooku moom day texee moo tax bu ko see téereem ci càmmoñ bi rek fa yaquul day wax ci saasi ngir tiit ak jàq ne yaa laytani lam uuta kitaabiya aka neexoon sama téere bi tey kenn du ma ko jox ndax mi ngi nii ñëw sama càmmoñ te loolu mooy tekkale ne man ku texee di laa kuy dem safara laa kon aka neexoon téere ma bañ cee jot far aka neexoon téere ma bañ cee jot yaa laytani lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya aka neexoon xisaab bii may jànkoonteel muy réglé bii ñu may réglé dama xam la cay topp te muy dugg safara aka neexoon ma bañ koo xam aka neexoon ma bañ koo xam aka neexoon bis bii tey ma bañ fee ñëw kooku lu mu bëgg yaa laytaha kaanat al qaadiya moom li muy mébét mooy faatu gam faatu woon ci àdduna nekkoon jeexitalu mbiram maanaam mu bañ a dekki bañ du ko xisaab ba muy dugg safara loolu moo tax muy mébét naan aka neexoon dee ga ma dee woon rek nekkoon loo xam ne fa la sama mbir di yam ma dee rek mu jeex yaa laytaha kaanat al qaadiya aka neexoon faatu sama faatu woon nekkoon mbir mu jeex ci man ma yam fa bañ a dekki bañ dama xisaab kon damir yi xëy foofu yaa laytaha jëm wax damir ji mi ngi tekki mi ngi dellu ci al mawtata allati maataha fi dunya mooy faatu ba mu njëkkoon a faatu moom lay mébét naan aka neexoon ma yamoon foofu bañ a dekki kon wax mu wax ne yaa laytaha kaanat al qaadiya dafay mébét fekk boobu mébét weesu na day réccu fekk jëf weesu na da doon géejoo deegam deewoon bu njëkk nekkoon jeexitalu mbiram mu yam fa kenn bañ koo dekkal ba di ko réglé ba muy dugg safara loolu lu ma ta bàyyi xel la ab jullit daa war a gëm ne day faatu waaye bu faatee des na ko dekkal faatu nag ñu bari gëm nañ ko ñu bari gëm nañ faatu ndax ku faatoogul itam gis nga ñu bare ñu la jege ñoo xamoon ñu faatu moo tax ñu bari gëm nañ ko même ñi gëmul yàlla sax gëm nañ faatu waaye nag léeg-léeg nit ñi ci seeni jëf boo koy xool da ngay yëg ne ñii de gëm nañ faatu waaye nag gëmuñu la jege naa faatu la jege naa faatu mooy lan mooy rek la ba ak xisaab te lu ma ta bàyyi xel la loolu la benn shaa'ir doon wax naan walaw anna ida mitna turikna lakaana al mawtu raaxata kulli xayyi walakinna ida mitna bu'isna wa yasalu rabbuna an kulli shay nee na ñun de bu fekkoon te buñ faatoo dañuy bàyyi noonu rek lu mujj fenn fa la suñu mbir di yem kon day lakaana al mawtu raaxata kulli shay kon faatu day nekk nooflaayu képp kuy dund lakaana al mawtu raaxata kulli shay kulli xayyi bu fekkoon ne ku faatu dañu bala noonu kenn du la dekkal kon faatu day mujj nekk nooflaayu képp kuy dund mu ne walaakinna waaye ñun bu ñu faatoo daañu dekkal ci ñoom ci dekkal ñu dong de wa yasalu rabbuna an kulli shay yàlla lépp lay laaj kon dekki googu ak la ci topp mooy xisaab rek la say jëf su baaxee ñu yóbbu la àjjana su baaxut ñu yóbbu la safaan ba loolu lu mat a bàyyi xel ci say jëf ak ci say wax kon kii nga xam ne moom doo bàyyi xel ci dekki googu ak ya ci topp te mooy xisaab ak yooyu moo tax moom mi ngi réccu di mébét naan ak a neexoon faatu ga ma faatu woon nekkoon loo xam ne fa la sama mbir di yem su ko defee du ma xam luy xisaab sama téere bii itam nga xam ne maa ngi ko nangoo sama càmmoñ kenn du ma ko jox
kenn duma ko jox waa ji continué di rëccu ba léegi maa agna anni maaliya man day sama alal dama amoon la muy bari jëriñu ma dara maa foofu mën naa amee maanaam nafyu mooy maa buy dàq mooy bëgg wax sama alal jëriñu ma dara mbaa mu nekk maa boo xam ne lil istifham la day laajte su boobaa nag istifham taw bii xëy lay doon laajte boo laajte yeddeel la mooy waa man lan la ma sama alal ja jariñ sama alal dama amoon ci àdduna mënoon ci jënd sama àjjana ci di ci def lu baax di ci dimbali nit ñi di ci jaamu yàlla defuma ko ba tàggan ba faatu bañ dekkal ma tey maa agna anni maaliya lu ma sama alal ja jariñ jëriñu ma dara ndax maa ngi nar a texee te amoon alal bu bari yoo xam ne su ma muusoon tuuti rek mënoon cee jëndi àjjana mënoon cee defal yàlla loo xam ne bu ëllëgee faaw ma dem àjjana maa agna anni maaliya waa ji continue di rëccu ba léegi bi mu ne sama alal ji jëriñu ma dara dacaa teg ne halaka anni sultaaniya ba tey itam pouvoir ba ma amoon muy kàttan ga ma amoon lépp dem na lépp alku na lépp dem na ñàkk naa ko dutuma jariñ dara fam taxaw di rëccu nag ak di wax yow waroon def ci yu baax defu ko fa la yàlla waxee malaaka yi nga xam ñooy tàbbal képp ku nar a dem safara daan na leen xuzuuhu jàpp leen ko al imam ibnu kasir nekk ne ko benn xadis boo xam ne nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu yàlla waxee malaaka yooyu ne leen xuzuuhu ci jëllal waa ji ngir yóbbu ko safara neen lu mat juróom-ñaar fukki junni ci ay malaaka ñoo naan përët samp seen xel ngir daw njëkkante def ndigalu borom bi subhanahu wa taala yàlla ne malaaka yooyu di tàbbal jànni safara ne leen xuzuuhu jël leen waa ji jàpp leen ko fa xulluuhu te ngeen jéng ko te ngeen takk ay loxoom ci ab baatam da ngeen gis ne ñi nga xam ne ñooy ndawul buur fii ci àdduna buñ jàppee kenn léeg-léeg te bañ muy daw dañuy boole ñaari loxoom takk ko ci ginnaaw loolu lañ ci jublu mooy nit ki su bëggee daw bu gaaw faaw ay loxoom daa war a di joowu waaye bu fekkee dañ koo takk ci ginnaaw mbaa ci kaw rek même su bëggoon a daw itam du mën a daw bu baax yàlla nag yowmal qiyaam ngir toroxal koo kiy dem safara tax na ba day wax malaaka yi neen jàpp leen ko te ngeen boole ñaari loxoom takk ko ci kaw baatam ci kaw aw loosam lépp ngir toroxal ko ci kanamu ay moroomam kon yàlla neen jàpp leen ko ngeen takk ko ci kaw suñu jàppee ba nag ba takk ko lan mooy xew summa aljahima salluuhu ngeen sóob ko ci sawara gis nga salluuhu la wax mooy ay sóob yu bari dañ koy jàpp takk ay loxoom ci baatam ba du mën a yëngu ngir toroxal ko ba noppi nag di ko sóob ak ci sawara ak di ko set di ko sóob di ko set waliyaasu billahi tax xam ngeen loolu lu metti la lu tara la ndax takk la ba nga dëgër ba nga xam ne même bu ñu dugalee safara sax doo mu lay lakk doo mën a patamtu ko baa ngay ray fenn baa ngay wokk fenn loolu xam ngeen ne mbugal mu metti la summa aljahima salluuhu dañ ko sóob ci sawaraw jaxim bu tàng woowu sawara woowu nga xam ne fu mu toll mi ngi jax-jaxe ngir tàngoor ginnaaw boo xam ne yàlla digal na malaaka yi ne leen jàpp leen jaam boobu ngeen sóob ko ci sawara ginnaaw bu mu takkee ay loxoom ci kaw ak doxam ba noppi yamul foofu de summa fi silsilatin zar'uha 70 ziraan faslukuuhu bu nga noppee ci loolu jël leen ak ceen ay càllala ceen yu gudd yoo xam ne day guddee juróom-ñaar fukki xasab juróom-ñaar fukki loxo guddaayu loxo ni mu toll juróom-ñaar fukki yoon 70 ziraan ceen boo xam ne ab guddaayam ne toll juróom-ñaar fukki loxo faslukuuhu ngeen takk ko ci ba mu dëgër nga xam ne kon waa ji balaa ñu koy dugal safara dañ koy takk ba mu dëgër ba ay ceen moo koy wër côté bu nekk ba du mën a yëngu du mën a baj
foofu ku nekk xam ne yàlla jublu ci takk ko ngir du mën a daw ndax foofu kenn mu faa daw waaye la ci jublu mooy toroxal ko ak métital ko ak métital ko kon loolu la jaam boo xam ne gëm ci yàlla du topp ay ndigalam di jànkonteel ëllëg yawmal qiyaama képp ku texee loolu lay jànkonteel ëllëg yawmal qiyaama loolu ma ta bàyyi xel bu baax lu mel nii Cheikh Ahmad Bamba mos na ko jàngal ay taalibe benn bis ne leen yawmal qiyaama rek ko xam dafaa ñëw texee de bu ko yàlla attee ba mu gis ne safara la war a jëm danaan wax xët samp aw xelam bëgg a daw sëriñ bi nee na su boobaa jëfum yu bon yu ak jëf yu ñaaw yi ñooy soppali ko jëmm jum ragal jëmm yu raglu te xeeñ xet gu naqari topp ko di daw muy daw jëfam yooyu topp ko ba ne sër ci kanamam dal na ko fii du ab dawukaay béy wéy na mbuus ki ko doon nekk noonu la ko waxee ne noonu la ko sëriñ bi waxee ne dañ naan ko béy wéy na mbuus mooy daw daal weesu na réccu itam weesu na ndax fa nga ko waroon defee paase na su ko defee malaaka yi daal koy jàpp di ko ñoddi ba tàbbal ko ci safaanu aljanna yàlla ñu yàlla musul ci loolu kon yàlla wax na mbugalum ñi nga xam dañ koo weddi muy mbugal mu metti insha allah fi lay taxaw ci jotaay bi di ñëw ñu ñëw ci aay ci topp nga xam ne ci la yàlla nettilee nag mbugal mii mu teg ñii lan moo tax mu teg leen ko yàlla wax na li tax mu teg leen ko loolu insha allah ci aay yii di ñëw ci suñu jotaay bi di ñëw insha allah dañ ko leeral assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu bismillahi arrahmani irrahim mbokk yi ñoo ngi ñëwaat ak yéen ci jotaayu tafsir alquran karim yi ñu baaxoo ànd ak yéen ajuma ji jot ci waxtu wii ci jotaay bi weesu ñoo ngi taxawoon ci laayat fanweer ak ñaar ci suratul Haqqa ba léegi te mooy fi nga xam ne fi la borom bi subhanahu wa taala doon nettilee mbugal mu metti mi nga xam ne moom lay teg yéefar yi te mooy ñi ko weddi woon bu ëllëgee bi mu waxee nag mbugal mi mu leen di teg wax mettiwaay bi ngir bëgg bi dellu ginnaaw tuub te gëm ko bala ñuy faatu daal dafa maam dafa leeral li tax mu leen di mbugal mu ne innahu waa jooju ma wax ak ñi mel ne moom nga xam ne ñoom la ñuy mbugal mu metti moom moo waxoon innahu waa jooju kaana laa yuminu billahi al-azim dafa nekkoon koo xam ne gëmul woon yàlla kon ab yéefar la woon yëmul ci ñàkk gëm waaye wala yaxubbu ala taamil miskin daawul soññi boppam daawul soññi keneen itam ci joxe aw ñam gis nga fii dafa tudd ñaari bàkkaar muy bàkkaaru weddi yàlla ak bàkkaaru nay ndax bu dee bàkkaaru weddi yàlla muy bàkkaar bi gën a mag bi gën a rëy ci xeeti pas-pas yi bu dee nay itam bañ a joxe moom it daa bokk ci bàkkaar yi gën a rëy ci jikko yi loolu moo tax mu tudd ñaar yi laaya gi ak yi mel ne moom bokk na ci boroom xam-xam yi tegtaloo ne yéefar yi kat jëf yi ñuy jëf muy jaamu yàlla yi dañ koo sàkk ci ñoom ba léegi doonte gëm lañ dëkk sàkk ci ñoom ba pare dañu war a gëm ba noppi doo ko jaamu yàlla waaye ñàkk gi ñàkk gëm ba def ñu jaamu yàlla yi ñaari bàkkaar lañ toggoo te mooy weddi yàlla ak bàyyi jaamu yàlla yi yàlla teg boolem nit ñëpp nga xam ne nee na nit ak jinne dama leen bind ngir ñu jaamu loolu moo tax yàlla day buggal yéefari bu ëllëgee ci wet gi ñu ko wetti waaye mbugal leen tam ci bàyyi guñ bàyyi woon farata yi te mooy lu mel ne julli ak woor ak génn azaka ak yooyu loolu benn wax la ci waxi borom xam-xam yi ñi nga xam ne gis nañu ne jaamu yàlla yi ba tey dañ koo sàkku ci yéefar yi ba suñ ko defut dañ ci am bàkkaar kon yàlla nee na waa jooju ma mbugal dafa gëmul woon yàlla te daawul soññee ci joxe aw ñam di ko jox miskin yi joxe ñam lu am solo la lislaam da ciy soññee lool te lu bari ay tuyaaba la lool sa mbokkum jullit nga jox ko lu mu xéewloo ak lu mu néew bu ko xeeb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne ittaqu naara walaw bi shiqqi tamr na ngeen daw sawara na ngeen fexee mucc ci sawara donte da ngeen di sarxe benn xaru tàndarma jox ñam sa mbokkum jullit lu am solo la ñu bari nag xëy na dañ ko sàggane waaye jaamu yàlla la bu mag jaamu yàlla la
gu rëy ni nga xamee ne tam safaan bi muy nay lislaam da ko bañ lool bi yàlla waxee ni mu mbugale waa jooju ba noppi mu gën a yokk tiitaange kooku ne waa jooju dana daje mbugal moom ma wax te fa laysa lahu l yawma haahuna xamim fii ci yowmal xiyaam da tey amu fi du fi am benn xarit du fa am benn xarit bu koy tinu bu koy yërëm mbaa mu koy défendre kenn du ñemee dox diggam ak boroomam Cheikh Amadou Bamba bokk na ci ay dénkaayam daana wax ne yàlla day azizu di muntaqim te saa yu xàccee ab yaram ba jëmee ko ci ab jaamam benn mbindeef suñu càkkee kon loolu feeñ na fii waa jooju yàlla koy mbugal dafa laysa lahu al-yawma haahuna xamim wala taamun du am itam wenn ñam wu muy lekk fii kooku xiifa koy rey du am lu muy lekk illa min ghislin xanaa lu dut ghislin boroom xam-xam yi am nañu ne mooy dëtt ji nga xam ne mooy génn ci waa sawara ña muy lakk ba seen yaram yi lakk dëtt ji ñuy génnee moom la ñuy mbugale ñeneen ñi ñuy lekkaat dëtt jooju am na it ñu ne garab la gu sax ci sawara goo xam dafa tàng wex dañ koy lekk muy dagg seeni butiit di génn ci seeni bunti suuf am na it ñu ne rek xëy daal muy bépp ñam bu bon rek bu baax boo xam ne moom amut njariñ du faj xiif du jariñ kenn lenn kon loolu mooy seenu ñam reslin boobu yàlla nee na laa yakuluhu illa alxaafiuun du ko lekk lu dut ñi juum te mooy yéefar yooyu weddi woon yàlla ñoom ñooy lekk reslin boobu ndax ñoom la yàlla yónni woon ci ay yonent ñu waroon a gëmuñu ba faatu kon loolu mooy seenu fay ginnaaw bi nga xam ne suñ borom wax na xeetu mbugal boobu ba noppi nag mu dellu siwaat ci beneen tem te mooy gën a confirmer ne yow ma xiyaam buy ñëw la lépp da koy wax ngir bëgg ñu bàyyi ko xel mu ne falaa uqsimu bima tubsiruun laam ci am na ci borom xam-xam yi ñu ne zaida la maanaam daanaka dañ ko fee dolli rek waaye amu fi place maanaam bi mooy fa uqsimu bima tubsiruun mu ne man yàlla dinaa giñ ci li ngeen di gis lu mel ne asamaan ak suuf ak doj yi ak géej yeeg yooyu wa ma laa tubsiruun dinaa giñ itam ci yi nga xam ne gisul leen lu mel ne malaayika yi ak jinne yi kon dinaa giñ ci yooyu ngir gën leen a confirmer la yawmal qiyaam yu ñëw la te yonente bii yàllaa ko yónni am na ñu ne foofu kon laa zaida la kon maanaam yi mooy fa uqsimu bimaa tubsiruun am na ñu ne déedéet laa gi du zaida waaye falaa uqsimu day naaf yàlla da ne yawmal qiyaam daal ni mu leere ak ni mu wére ak yonente bi lay andi ni mu leere tax na ba falaa uqsimu bimaa tubsiruun du jar may giñ ci yi ngeen di gis mais ajuut may giñ ci yi ngeen di gis ci asamaan yi suuf yi wa maa laa tubsiruun ajuut tam may giñ ci yi ngeen gisut ndax li ma ni dafa leer waaw kon loolu am wutal ci diggante borom xam-xam ci maanaam laa boobu lu ci mën a am ay dafa ñëw ngir confirmer yawmal qiyaam ak confirmer ne yonente bii sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko yónni yàlla di gën a firndeel yónni gum yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne innahu gis nga inna la jëfandikoo ba noppi andi ak laam muy la qawl muy ñaari xeetu waxin yoo xam ne bu ko arab waxee rek day fedd li muy wax mooy lu dëggu la ci moom te ñor na ko lool innahu moom alquran jii nga xam ne moo leen wax yay xew yawmal qiyaam di leen wax fayub jullit di leen wax fayub yéefar alquran jooju la qawlu rasulin karim waxi ab yonente bu tedd la li tax mu ne waxi ab yonente la ndax ci yonente bi lañ ko wàccee moom moo ñu ko jottali ku nekk xam ne alquran waxi yàlla la waaye yàlla da ko yónni jibril mu wàcce ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi wax na ko loolu moo tax yàlla jël alquran ji daal koy idaafa ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ne moom moo ñu ko jottali kon alquran ji waxi yonente bu tedd la yonente bu tedd rasulul karim gis nga bi mu nee rasulul karim foofu wane na ci ñaari mbir mooy wane ne leen kii rasul la ab yonente la waaye wane ne itam ne karim la mooy dub dof waaye teewul moom yàlla mu indiwaat ñaari melo yoo xam ne da koy dàq ci yonente bi di wane ne yii yonente bi du ci benn mu ne wa maa huwa déet alquran ji bi qawli shaa'irin di waxi ab waykat shaa'ir alquran ji di waxi ab shaa'ir kuy
fent ay waxi boppam déedéet ci yàlla moo wàcce ci moom wax ji loolu yàlla da koo wax ngir défendre alquran ndax ci yéefar yi danañ am ñu doon tuumaal yonente bi naan moom ab shaa'ir la rek jàppe ko comme seen bopp jàpp ne wax ji moom moo ko fent yàlla nag ñëw ngir dàq loolu ne wa maa huwa bi qawli shaa'irin qaliilan maa tu'minuun te yéen day seenu ngëm lu néew la seenu ngëm lu néew la foofu mën naa am ñaari maanaam mën naa am maanaam gëmu leen dara amu leen dara ci ngëm mën naa am itam maanaam tuuti ngeen gëm mooy ngëm ngeen ne rek yàlla am na waaye foofu ngeen yem teewul ngeen wut yeneen yàlla yu koy bokkaale mooy gëm ngeen ne yàlla am na waaye yéen koy bokkaale ak yeneen yàlla yu ngeen di jaamu kon qaliilan maa tu'minuun mën naa am ñaari maanaa yooyu yëpp kon alquran du waxi ab shaa'ir wala bi qawli kaahin du waxi ab jabarkat koo xam dafay jabar gis nga ñaari melo yooyu muy nekk waykat wala nekk am jabar dafa dàqontoowut ak karim yu mu wax ndax ci arab yi nit bu nekkee am jabar mbaa mu nekk kaahin shaa'ir muy waykat kooku mooy karim kooku mooy ki tedd ci ñoom ndax ñoom yooyu lañ ko daan ndamoo mooy ku mën dàqa way ak ku dàqa njabar yooyu daa bokkoon ci arab yi daan ndamoo kon ku ko nekk rek yow mën na jàpp ne karim la kon yàlla bi mu ne innahu la qawlu rasulin karim wax yonente la boo xam ne bu tedd la man naa am ci dégg ne kon kay kii ab waykat la wala am njabar la ndax njabar wala waykat moom mooy tedd nii yàlla nag ñëw ngir dàq la wane ne déedéet ku tedd la koo xam ne yàlla moo ko teral ci barkeb alquran waaye nag nekkul ab waykat nekkul itam ab njabar ba waxee loolu ba noppi nag mu ne alquran jii daal maa ngi leen di xamal ne tanzilu min rabbil alamin dañ koo wàccee mu jóge ci yàlla mi nga xam ne mooy borom bi def yépp yàlla moo ko wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon du waxi boppam kon ñu taxaw fii ba beneen yoon ñu ñëw génn ci aay yi topp salaamaaleykum wa rahmatullah bismillahi arrahmani irrahim bokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci jotaayu tafsir al quran al karim bi ñu baaxoo ànd ak yéen ajuma ju jot ci waxtu yi ci jotaay bi weesu ñoo ngi taxawoon ci laayam ñeent fukk ak ñett ci suratul Haaqqa te mooy fi nga xam ne yàlla subhanahu wa taala mi ngi wane ne alquran jii daal moom moo ko wàccee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yónni ko ndaw lu tedd moom yonente boobu itam yàlla dàq ne du ab shaa'ir du poète buy way waaye itam du ab njabar mu ne alquran ji daal ci yàlla la bawoo ginnaaw bi nga xamee ne yàlla saxal na ne alquran ci moom la jóge dafa ñëw ne yonent bii ngeen naan moo fente alquran day bu fekkonte ne sax daf ma doon jéem a waxal lu ma waxut man yàlla kon day dinaa ko téye ci loxo ndeyjooram walaw taqawwala alayna ba'd al aqawil moom yonente bi bu ma jéemoon a duural bu ma jéemoon a sosal comme li ngeen jàpp yéen loolu bu ko doon jéem sax li ma wax lu ma waxul man yàlla kon day la axasna minhu bil yamin dinaa ko jàpp ci ab ndeyjooram li tax ma wax ndeyjoor mooy ndax nit koo tee ci ndeyjooram day néew doole lool day néew doole yàlla bëgg a wane ne nag yéefare li ñuy wax amut alxuraan ji wax yàlla te yonent bi bu ma jéemoon a wax lu ma waxut di ma duural kon dinaa ko téye ci am ndeyjooram ba mu néew doole summa laqata'na minhu alwatiin summa laqata'na minhu alwatiin mooy du ma yam rek ci téye ko ci ndeyjooram waaye damay dagg watiin ci moom watiin ak siddit la koo xam ne nit ku nekk am na ko mu sax ci ab xolam siddit googu dañoo wax ne saa yu daggee rek boroom day faatu saa yu daggee boroom day faatu mooy alwatiin yàlla ne nag yonente bi day bu ma waxaloon lu ma waxut kon dinaa ko tey ci am ndeyjooram te du ma yem ci loolu de summa laqata'na minhu alwatiin dinaa dagg sidditam googu nga xam ne kuñ ko dagg ci moom mu faatu kon dinaa ko dagg mu daal di faatu ci saasi te loolu su ma doon ba koy def itam fama minkum min ahadin anhu haajizin suba moo woon def itam amul kenn ci yéen nit ñi ku mën a dox sama diggante ak loolu amul kenn ku ko mën a aar amul kenn ku ko mën a protéger
amul kenn koo mën a làq kon yàlla wane ne foofu kattanam waaye itam wane ne foofu ne alxuraan ji ay waxama te du wax yonente bi da ko jottali rek waaye yàlla moo ko wàccee ci moom te yàlla jamono ju nekk tey wane ne daa bañ lool ñu koy waxal lu mu waxut loolu moo tax mu ñëw waxe lii ngir tëkku képp koo xam ne sa xel mi ngi ci di waxal yàlla lu mu waxut wax na ci alxuraan ci beneen biram ne ki dàqa tooñ ci mbindeef yi mooy kuy duural yàlla ku koy waxal lu mu waxut yàlla da koo bañ lool yàlla dafa bañ lool bu ñu xoolee suñu kilifa yi àdduna yi rek ak suñu buur yi ak suñu njiit yi dañuy bañ lool ñu leen di waxal lu ñu waxut ba tax léeg-léeg ñu teg ay daan yu metti ngir ne daa waxal njiitum réew sàngam wala kilifa sàngam lu mu waxut mbaa léeg-léeg gis ku ñuy fitnaan te la tax ñu koy fitnaan mooy dafa sosal kilifa yàlla nag moo gën a bañ loolu moo tax sax mu waxe lii waaye aaya yi itam day gën a nekk firnde ci ne alxuraan ji yàlla moo ko wàccee ndax bu fekkoon ne wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon yonente bi tëkk boppam du wax nii kon di tëkk boppam ak waxee ni li mu mettee nii day wane ne kon alxuraan ji wax yàlla ne la yonente bi day bu ma jéemoon a waxal lu ma waxut kon dinaa ko téye ci am ndeyjooram ba noppi dagg ci jiiti ab xolam ba mu faatu te su boobaa itam kenn ci yéen du ko mën a aar bi ma xamee ba noppi nag mu ne wa innahu moom alxuraan ji ma wàcce ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngeen ko jottali la tazkiratul lil muttaqin ak fàttali la ñeel képp koo xam ne dangaa ragal yàlla ak fàttali la ak waar la ci képp ko ragal yàlla mu ne wa inna ñun yàlla day lana'lamu xam nañu ne anna minkum mukazzibiin am na ci yéen nit ñi ñoo xam ne dañuy weddi alquran naan du wax yàlla yonente bi ko fent wala alquran di wérut mbaa ñu ciy sikk sàkk xam naa ne dana am ci yéen ñuy sikk sàkk di weddi alquran waaye wa innahu moom alquran jii day la xasratun alal kaafiriin ba yawmal qiyaamee ba yéefar yi janoo fay gi nga xam ne moom la ñuy fay ñi gëmoon ba noppi itam janoo mbugal bi ñuy teg ñi weddi woon su boobaa danañ rëcc bu metti danañu rëcc bu metti te foofa day fekk rëcc weesu fa day fekk rëcc dootu fa am njariñ kon wa innahu moom alquran jii li muy wax lépp dëgg te bu yawmal qiyaamee ba ngeen janoo moom ba ñëpp janoo moom la xasratun alal kaafiriin day nekk ak rëccu ci yéefar yi weddi woon yàlla wa innahu alquran ji la xaqul yaqiin moom mooy dëgg gu bir gi mooy dëgg gu leer gi nga xaqul yaqiin la wax ñaari bari ñëpp ñu ko lenn le waaye ngir day gën a firnde la ne alquran ji dëgg la borom xam-xam dañuy wax ne xam-xam ñetti daraja la ñetti étape la am na ñu tuddee ilmul yaqiin am na ñu tuddee aynul yaqin am lañ tudde xaqul yaqin ilmul yaqin mooy buñ ko doon misaal mooy nit ku nekk ni nga xamee di nga faatu waaye nag jaaragoo ci loolu mooy ilmul yaqin aynul yaqin nag mooy boo demee ba mandarake faatu commencé laa feeñi ngay bëgg a faatu xaqul yaqin nag mooy boo faatoo moom ba jaar ca dee nga ba noppi maanaam moom léegi xam nga mbir mi dëgg-dëgg yàlla nag alquran ji bu yowmal xiyaamee ba lépp feeñ da ngeen xam ne moom alquran dafa nekkoon xaqul yaqin mooy mbir mu wér dëgg amul dara sikk sàkk na mu ko waxee woon ca suratul baqara ne laa rayba fiihi amul benn sikk sàkk bu ci am kenn wuru cee sikk sàkk mu ne yonente bi nag gannaaw alquran deme ne noonu nag kon fa sabbih del sàbbaal bismi rabbikal azim sa turu borom kon del sàbbaal sa turu borom bu mag boobu sa turu borom bu rëy boobu nga xam ne moo wàccee ci yow alquran yow lu mën a xew ak lu ñu la weddi ak lu ñu la contre yow mun del sàbbaal sa borom te di ko màggal te di ko sori lépp loo xam ne yéefare ñi ngi ko koy def ci ay tuuma kon foofu la suratul Haaqa yam ñu taxaw fii ba jotaay bii di ñëw ñu ñëw ak yéen ci saar bi topp insha allah assalaamu aleykum